mon ñew fekk li ara ba waxon ne bi abi yi estada adina ci karam bu mu ni shaabi tabatu ko ma ba ne na adina mi de dara nga gi ngeen gis mu amé yépp mu ko doono ci bayam rawé ko ci bayam te képp ko xamné nak ñu ngi bay ko ñoo kenn ko ñoo kon nak gacca garama bi nga xamé né ni baye ñu sunu dila man ci doon na wax né mu né mama laaji bayam ci bi dina da na ko wax né ko doom ñett yi dañ ci dégg ben sama gata ben nga dégg melo li sa baye wala nga dégg mel nga ni sa baye wala nga dégg ya dégg sa baye légui ngay tan fan nga ci bëgg nek mu ne ko bu mu la koy firi melo di sa baye mara day tali moy yow li sa baye baye won téwo ci dara am mo ci dara lolu mu ne ko ñaarël bi moy mel nga li sa baye nak moy lepp lu sa baye baye won téy nga ko ba képp ku daan dagg ay mand jël avion wala mu jël auto wala mu jël sarret di ñew di sét ci sa baye lam daan ursi ba légui xam na né tag bu ab bu fa ñëwé mën na ko xappé mu né lool moy mel nga di sa baye mu né ya gën sa baye nak firi wu lu moy limi neex ak naxati degg ci dopp firi wu lu moy li sa baye baye woon té nga ko ba paré wayé nak jamono depp né nga ko ak jamono ba yokku ci leneen lo xamné xaj sa baye jëf ci woon ak kon lool mi tamit moy dañ koy wax rek bu ta fatte ya comme nak buguma guddal lool comme niñ ko ni ngeen ko miné nañ ma wax né ma buggu ngir yalla wala bañ ngir yalla mané kuy waxtan ci diiné bo sérié bu ko wax nit ñi lu am ngir lo xamné ni da fay tagu ci yoon da ko sukku dik ci alcorane wax bo mëna indi gannaaw alcorane tamit wax bu lay léral alcorane rek la ma lay mëna do parce que wax yu ñu tuddi sax ñew lu bay léral li nga xamné mom la yalla wax dina ilay ko tikka ci bu bay yi ni nasi ma ñu dina gëré mu ne ko li bala wacce ci yow ci xam xam ñepp moy rek lo xamné da fay léral alcorane da koy bindal kon nak bugg ngir yalla yalla da ko ban aya la koy déparé yeen ñepp yaakaar na ku jàng alcorane war nga ko mëna tontu moy aya bi wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum yalla mo wax ne yeen ñi laccé bëgg ngir yalla wala bañ ngir yalla mu ne demal ci alcorane nga seen fa nga xamne yalla ni wax lu dina ko nako waxal nit ñi ne képp ko xamne da fay oté ne dafa bëgg yalla na man na la top yow bu la topé yalla bëgg ko su ko yalla bëggé lu ngui koy jural moy mu baal ba ay bakkar kon wax ci kay leer na moy bëgg yalla mandar ge bi moy top yu ñu sulal résultat bi moy yalla bëgg la lu lay fayé bu la bëggé moy mu baye la mu baal la ay bakkar kon lolu yalla waxat ci hadithul qudsi ne ولا يزال عبدي يتقرب الي بنوافل الخير حتى احبه اذا احببته كنت يالا موني سما جام بي دو تاي دي ديف نوافل الخير موي ليب لو خامني غناو فراتاي خبنا لي بوكو ديف يالا غيرم مو غور غور لو تي ديكو ديف تامبالي تي لي غنا نوب تي لي غنا مباك ليب لو موي ديف رك مو ديف كو غير ساكو غير مان يالا mu ne jam bi du bus du tegg ci lolu nek ci man yalla ba ko bëgg ko mu ne suma ko bëggee rek nek di mom kuntu yalla mu ne man ma nek di sama jam da na koy faral di wax ne ñi wérante nan kuy taxaw nan ma yalla ñu ne nit du wax ni ma yalla effectivement nit du wax ni ma yalla waye yalla da na wax ni ma yalla waye legi nit ki nga xamne mom nga jappé won nit yalla neena bëgg na ko ba nek na di mom bu fekkee ne moom yàlla nekk na di moom fañ sa wax ne mooy yàlla waaye yàlla moom fañ saa wax ne mooy yàlla comme li ko ko wax yéen a ngi koy comprendre wala de dégg nga mu ne sama ko bëggee man yàlla nekk di loxo ya muy jàppe sama ko bëggee nekk di làmmiñ moo muy waxe sama ko
bëggé nek di nopp yamuy déggé moko bëggé nek di bëtt yamuy gissé waye mu né xana ku yalla nek say bëtt di nga giss lu ëpp di nga giss waye ku yalla nek say nopp du nga dégg lu ëpp di nga giss tax na ba bénn bé sunu sallallahu alayhi wasallam taxaw na ci kanam minbar bi xam nga kuy jité nit ñi ci sa gannaaw lañ nek mu dem ba yëkëti ñaari loxom yi bu ko kabbar gesto wut waye neena yeen ñi sama gannaaw té ngeena defal sapp yi mu jup xana xamulen ne man limay gisé ci sama kanam ñun lay gisé li ci sama gannaaw ñu sulal mo wax xam nga lolu neex na fini parce que yalla neena suma ko bëggé nek ci bëtt yi ma gisé bo bo xasse ba yëre bëtt yalla nak suñ bëtt yi moy gis ci kanam du gis ci gannaaw waye bëtt yalla mo am karama gannaaw mo fu rek lay gis motax mune koku nonu dana dem ba ag ci maqama lepp lu ma laaj rek mu jox ko mune lu muy sakku la bune lu mu ragal la lu mu muslu rek mu musul ko ci dana dem ba nga xamne sax man yalla ben jamono rek lay def dara ci deggi deggi moy ci werante di ci xawa isité mune moy bu ma bëgge ray bakken bobu parce que xamna ne bu buta dé té man bu ma lu ko taxal manam yalla mune ci adina ko ci dina ag ci ko xamne yalla da fay bëgg jël bakken bi sax di ci esi te lolu yëpp neena dara may ko ko lu may bëgg gi bu bëgg yalla ba yalla bëgg ko ko bëggé do bëgg lu ko naxati xam nga bo agé ci yalla bëgg tu lu naxati deug deug kon bu ngir yalla for te lolu yëpp yang koy amé ci bëgg yalla mën na ci joxe ben misal xam nga waju di ci wax ko wax nañ ko mu nek ko nu pana ko ci kan bu mag bu mag nek ko ci gana nek ité yépp mo donon bolante afrique def ko ben ni bokk économique bokk lepp pour am doole pour meuna taxaw ci kanam tuba imaginer tay su fekkone afrique yépp dañu and comme états-unis ñu nan afrique ki bokk ben président yoré ben ministre yoré ben économie yoré ben andam kon tay ji ni xajna nit ñi néwéré doole ak nit ñi soxalé waye yalla def ko am pour mom ba legui bo xolé bëgg yalla ba yalla nek ci yow yalla nek ci salam bi ni bi jur motax may wax lu ko am pour ma ku deg tour bi rek xamna ju julit alaw mo luma ñu tuk te xam ñu yepp ñu tuk bi non seulement chrétien la waye ci idéologie bi marxiste la karma basse la gëm mom moy serignam mom moy ci mom lay jëlé xam xam ci ni mi doxale koku gis bay téréw li mi nek ci chrétien li mi nek marxiste téréw mu gis comme bay bëgg na yalla ba yalla bëgg ko té yalla bëgg bu la bëggé nek di yaw mu gis parti bu mu ñëw ci bay nak dama bëgg nga ñaanal ma jël ma nek président Gana té boba sori na lool do bu ba mi ñoo fa nek yépp yi metti lool parce que boba mën ta bir kasso té dañ ko japp comme ko xamné da fay rebelé wu ci kaw tuba bi ñu japp ko ba japp bëss bi nga xamné ci lañ ko wara ray bay ne ko dana la ñaanal nga nek président Gana waye ci sax mu ne ko sax bi lan la moy dag may wax so nek président lan ngay defal bi lan moy nek sa taxaway ci dibi am nga ñi ngi jëm élection bu doon ñun la ku ñëw ne dama bëgg nga watel ma wala nga jappalé ma do ko wax ne ko dang koy wax ne ko lo mo mëna defal ñaata passeport nga ma mëna jox ñaata nangam nga mo mëna jox ñaata ki ñaata ñaata nangam ak lo may defal sama ki bi la nangam bay di def bay def ne ko dama bëgg nga wax ma yow so jëlé Gana lan moy nek sa taxaway ci julit bi parce que Gana am na julit mu ne ko lo bëgg mu ne ko li ma bëgg moy su ëllëgé so nekké président Gana julit bo mën tol sëriñ tek bu ko lo nga jël engagement bu mu ne ko jël na engagement bu mu ne ko mëni jël na engagement ci warul la ci yalla ni di nga nek président Gana ko am pour ma ta kasso ba lañ ko jëlé gannaaw buñu jappé bis bi ko wara ray coup d'état am ñu jëlé ko ci biir kasso ko indi ko def ko muy bëj muy wax baye ne ko yaay sama papa diko ñaanlo diko ñaanlo diko ñaanlo bu benn jëbi jamono mu ne baye dama bëgg nga ñaaral ma damay def amérique té dama bëgg président amérique jamono nit son la
mu recevoir ma bu ma xolé africain bu ma xéx mais mu jox ma gëdd recevoir ma comme président parce que ben président africain musta dem ko bu président bi ci bopam recevoir bayna mu dem président Nixon moko moko ter aussi ci aéroport bi mi mu commencé taw parasol bi nga xamné mom lañ ko wara teyel président Nixon mo jël parasol bi teyel ko pour on ko def suma ganga ni nga foré ci man ko ko taw bi dal affaire bi yéne ko lol mu ñew ci bay na ko way yow xana yow ya yalla way na ko dedet lolou kenn ko wax yalla mom yalla rek lan nga lan motax nga wax lolou mu ne ko dama gis yow dafa melni da nga yoré numéro téléphone yalla so buggé dara rek dang koy ko rek wax ko rek mu defal la bay na ko man ko yalla waye nak suma digënté ak yalla ganna jégué ko téléphone lolou yépp dama koy nekkali ci bu defal yalla ak wax léna bo buggé yalla lolou la lay jural parce que yalla bëgg la bu yalla xass ko bëgg rek kum neex bu bëgg la kum naxadi bu bëgg yalla ñu ko yalla bañ motax benen résultat bi ci bopam bëgg yalla yalla bëgg la bëgg ngir yalla parce que bëgg yalla moy indi bëgg ngir yalla parce que bëgg yalla moy bëgg ngir yalla ndax nit ki soko bëggé da nga bëgg nit ngir mom da nga bëgg def lepp lu nekk ngir mom lepp loy def rek mom motax nga bëgg kon bëgg yalla mo bëgg ngir yalla ben la motax bay wax ne man ma ngi xol doomi adama bëgg bo xamne képp ku ko koy xol mëno ko bañ ak lu mu bon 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 lu mu chay ak lu nga lor lor do ko mëna bañ parce que man limay xolé doomi adama rek moy yalla ko bind bima khalaqtu bi yaday yalla mune yow iblis no mëna xébé ko xamne mako bind samay lox bima khalaqtu bi yaday lolou liko waral lolou la moy dafa am bëdd jëmi jamono amon jamono baye jamono koosi jamono metti am ben way bo xamne borom dara jala amon alal wala mu am palto wala mu am nangam waye yalla xeyru ko ci lumay nor baye bañ ko lol mu nda ak ci baye waye kep kum xamne jago ci baye nga rek lum la meuna nor dara la ko lor yak sen tol yi di len togn di len fitnal di len def lu nek kep kuy talibe baye wala nga tax ci baye rek xam nga ne koku kuy lor jago ci baye bu benn bes nak baye tok ci mbolo am ku ñew ne ko diw deen muy ko baye da alhamdullilah rabbil alamin ñep nopi mu tok bu yag mu ne len yene du ngeen ma laaj lan lay sant yalla ñu ko baye di ngay sant yalla kay bi yon leer na suñ non bi nga xamne suñ liggey yep moko yag kep ku torox mo la torox ak deena mu ne dede man rombu na ko ni may sante yalla moy waji gannaaw bu mu xasse ba nek bindé fi yalla limi bon ak limma lor lor ak limay galankor limma def yep taxut bindé ma ndokku dé taxut bindé ma sawar ci dé ndokku mo maqama bu yalla may ma yëkëti gogum mo yëkëti ba suma non sax bu dé duma kontan ci déyam bi ci maqama bu yalla may ba mu lay sante yalla lolu bëgg yalla yalla bëgg la mo koy waral lolu bëgg ngir yalla mo koy waral boba laaje benen tektal ci alquran dana la wax ni la yalla wax ni ci alquran ne la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man habballahi wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika katabu fi qulubihim al-iman wa ajaduhum bi ruhin minhu wa yadkhulun jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi xam nga dama la waxon bëgg yalla yalla bëgg la yi muy jub waaye léegi nag maa ngi lay wax bëgg ngir yàlla wax naa la benn la waaye parce que soo bëggee yàlla rek da nga bëgg ngir moom soo bañee yàlla da nga bañ ngir yàlla dégg nga yàlla wax ci alquran ne doo fekk mukk nit koo xam ne gëm na yàlla gëm bés bénc muy dem di xaritoo dégg nga di laamisoo di dugglante ak koo xam ne dafay witti yàlla di le baayam la ay baayam la di le ay doomam la di le ay mbokkam la di le
xétam la yalla mu ne ñooñu yalla mo bindé dëgg yalla ci seen xol té té ko fékkulu wu ma iman yalla mu ubbi seen xol yi bind ci gëm yalla ba paré dëgëral leen ci ruhul qudsi duggal leen aljanna bi nga xamné xéewal yoy yëp ngeen xam nga fa waye yalla dana leen may di leen may di leen may dana leen gëreem di leen may di leen may ba ñoomit ñu gëreem yalla mu ne ay nit lañ ñoo xamné gëreem nañ yalla yalla gëreem mu ne ñooñu ñoy kureb yalla bi ñoy kureb yalla bi te ñooñu ñoy ñi nga xamné ñoy taxé waye gis nga mu ne do fekk muku nit ku gëm yalla gëm bës penci muy xarito ak ko xamne da fay wedd yalla da fay bañ yalla kon legui bu ko ngir yalla ñew la parce que ki nga bëgg yalla mo tax nga bëgg ko ki nga bañ yalla mo tax nga bañ mune walaw kanu abnaahum dile say dom nek ta dom loko bëgg bëgg ak lum sax sax ci sa xol bi bëgg ngir yalla pour nga ag ci serigne bi moy ga dem ba nga xamne dom gi nga gëna bëgg ci dom yi ak lum nek sa xarit ak lum la jégué ak lum jégué sa xol bi loko fonku do ko jappalé ci lo xamne neexu yalla su waccé yoon wi def lo xamne neexu yalla nga xolo ko mom mel ak mom ba ba muy déllu ziar ci yoonu ndib té bëgg sa dom yi tamit bëgg ko ngir yalla moy nga fexé ba mu bëgg yalla fexé ba li yalla bëgg nga bëgg lo ko li yalla bañ da bañ lo motax mu ne wala kanu abdaahum aw ikhwanuhum wala kanu abaa mu ne sa baay yi tamit loko bugu ak loko fonk de nga su la oye ci lo xamne neexul yalla wala mu sant la lo xamne neexul yalla da na ko baay fonk na la lor waye nak ak mo neexon nga owma ci lo xamne neex na yalla wala neex na yeen dupp la lum la mën di sax lu mën ci doon rawati na nak sax so xamé ni yow da nga jang ba am ag ci fenn ci xam xam mën na am sa baye ag fa wala sentiment japp ko ay ko yu sew sew la mu bugg la ko sant nga top ko ngir ne sama baye la te nit lay def lo neexut yalla wala mu di la sant lo xamné loolu la yalla santane da bañ ko def lolu moy wala kan fa ba aw mu ko defaw mu aw ikhwan ko mune dile say mbokk nek luñu la jégué luñu nek sa mbokk lo leen bëgg lepp loy jëflanté ak ñoom na nek mu neex yalla waye lepp loy xolok ñoom bi tamit na nek lo xamné yalla bëggu yalla mune so saxé ci lolu diko def day dem ba daf lay bindal ñuk ci sa xol lay bindé ndub ci sa xol bu yalla bindé ndub ci sa xol nak bu boba xam nga ni adina bi lu bari di koy yak moy lan nek ci ak société nek ci biir yi am comme lu melni tay nga xew ci réseaux sociaux yi dem ak façon tëri yi xew façon waxi yi xew façon jëflanté yi xew ba nga xamné manam ak yu bari yuñu sosse yo xamne diine nangou ko te ci turu diine lañ ko nangou te lepp masla moy tax nga dem nit ki amal la jëri wala sa mbokk la wala amna fu la fété wala amna lu doon ci yow tax na lu mu oté rek nga dem ci lu mu la wax lo nga wax ko lolu mën nañ ko yobbu sax ci ba ci état so nekké nit ko xamne nga bëgg yalla xam yalla di bëgg ngir yalla di bañ ngir yalla sa état bi nga nek sa nga ko dimbalé waye bu mu dess lo xamné ni neex yalla ak luñ la bëgg duñ la jëriñ suñ la bëggé sant lo xamné neexul yalla nga leen di dal ko mo kat waye man bokku ko def waye suñ la santé nak lo xamné yalla bañu ko bu ko ba ma nga def ci lepp lo ma ba tax lolu gënal la yalla ba nga wax lu neexul yalla wala nga and ci lu neexul yalla wala nga nopi ci lu neexul yalla neena bo aggé fofu yow bëggato yalla bëggato ngir yalla yalla nak neena ko tarabbu hatta ya fillahu bi amri yalla neena ko boba nak da nga baye xel ne ma ngi ñew do gis rek xam ne ba ne yalla nak du jubal ko xamne fa set la
kon nga déggé ci né def lu neexu yalla ngir nit bokku na ci mandar gaay nek passé té mo ba yalla néna du la tek ci yoonu djub ñëlé waxon né né kete ba fi xulugu mu iman digay déggé ci ñaari wax yi rek moy né amna façon jëf yo xamné ak façon pass pass yo xamné so ci nekké yalla daf lay gëdeul dëgëdeul ci gëm yalla di yok sa gëm yalla di ubbi sa xol bu gëna baaxal waye amna jëf yo xamné dafa yak xol dafa yak pass pass dafa tax boko dafa tax na ñëm yalla do top do ragal yalla limi tekki moy resultat bi moy yuhibbuhu wa yuhibbunahu azilatan 'ala al-mu'minina a'izzatan 'ala al-kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna al-lawmata la'in aya bu gnu ak wax jodu tekk na min ko na wax ci wax ma bako fe yalla neena yeyi lacte kan mo bëgg yalla wala kan mo bëgg ngir yalla wala kan moy bac ngir yalla netti na la ko neena la ki bañ gi yalla moy ki nga xamne mam même bayam daf koy bañal parce que lim ko sante neexu yalla da fay bañal ay domam parce que lim bugu neexu yalla da fay bañal ay jabaram parce que lim bugu neexu yalla da fay bañal de nga nguuram da fay bañ xarit xaritam da fay bañal ko amal ndirign diko jox ala lol mu bañal ko ngir ne lim koy sante bi yon neexu yalla fek bo agut ko rek bañu ngir yalla bo ak ko ngir yalla te bëgg ngir yalla kon da fay jur nga bëgg ko xamne daraka amuñu la jëri ci walu amuñu la jëri bu bari ci matériel mu la jox alal mu la jox nangam mu la jox li nga soxla waye nga japp ko parce que yalla nga japp ko parce que dafa ba japp ko parce que dafa am xam xam japp ko parce que mbokk la xam nga mbokk mu am benn ngir mënu la défaral dara ba paré nga bëgg ko lolu yomb yalla moy tax nga meuna def lo su fekke ne lolu tej na ci da ngay gis ne mbokk yi ni ci am ndirign ngay bëgg wala ñi nga amal ndirign mo lay bëgg te mbokk dañ ko wara bëgg rek bëgg ngir yalla ko wara ag ci nga bëgg lo xamne do ko meuna justifier do ko meuna tek fet yalla nak mu ne ñi bëgg yalla moy ñi nga xamne dañu bëgg yalla yalla bëgg le te lolu likoy mandar gal moy azilatan 'ala al-mu'minina bëgg ngir yalla bëgg yalla bokku na ci likoy mandar gal moy fo gis dimit da ngay noy ci kanam bu la toñe nga baal bokku la bokku bané boko xamalé lo xamni boko waxé ak ci tuppi nga sutural ko soko su la xagné téraw bu amé yow nga dox ko ñew ci sa bëss waye yow nga né man damay dem ci bëssam parce que damay dem ngir yalla da ngay noy ci sen kanam buñ la owe nga uyu len te nga su ñewé sa kër nga defa wax len lo man nga def len ko waccé sa daraja ba tollo ñepp te lolu nga def ko rek gir yalla mune waye nak a'izzatan 'ala al-kafirin mune waye mbolem ñi nga xamné dañoo dañuy def lu neexu yalla wala di la o ci lo xamné neexu yalla nga won len ak jafé ak ñak ci chaahan bo xamné dañuy fokk da yow yalla nga xadir ci yalla pourtant lolu la baye di wax baye mu ne man may mag mo xamne dama amé ñaari jikko yu contradictoire benn bi moy amna fo xamne so mo fa jaaré damay noy ba nga fogg dama waye japp ne lu la neex nga wax ma japp ne man nga ma nax di ma nax may nang mu ne waye amna fo xamne bo ma fa jaaré bo ñibé la nga ne gis na mag mo xamne mag mu ko nak gëna nak ak gëna ba mu jiddebele gis mu ko gis amna ben way ben nit ko xamne dañuy wax ne dafa wagné manam tel bi dafa wagné mu daan nek ci mbari bayyi mom bo ñewaan ci mbari bayyi nonu fa la dekk mom fa la tek ay bagagam fa lay fanan fa la dekk yalla def bi rebes muy taw bi reñ bam yag bayyi ne ana isaafa muy bëkk ne ni mu ne ko bayyi isaafa ne mu fi de ana musa mu ne ko bayyi musa ne mu fi de ana ibrahim mu ko ibrahim ne mu fi de baye fi ban ken rek ma fi nek baye ne ko kay mu ne ko dedet baye mu ma ñew dem mu ne ko lutax mu ne ko man benn mbub la am
buma tawte da fay am problème yow am nga mbugu beuri gënal nga dafa dox mais baye dafa ré dal di contane né dox bi dal ki ñi wax né dafa dox dal nek ci am na fulu dal di jël ay yéré dox amna ci doomu mi ko xamné doomu mu jigé sé dal na fi daf ko def gam gannaaw bo xamné ni gamu passé la comme gamu gu melni mu ñew né baye dama bëgg nga dimbalé ma ci dépense pour gamu gi may def baye dafa gamu passé na di gamu nañ ba paré mu ne ko dédé baye man li ba jangé ci yow dama cey déggé né yéne ci bi mérité na ñu défal ko bëss chaque jour chaque wér chaque at ñu défal ko ay bëss yu dul jeex chaque jour sax nañ ko mëna défal bëss ngir traamé yi nga xamné moom lañu défal mu ne ko doom li nga wax day dëgg la waye duma yëm rek ci sax dox la dépasse waye gamu gogu sax dana ñeu féké ko mu dox ko dépasse bi guddé gé baye dafa ñeu féké ci gamu waye mu ne lolu mu la noyé ba nga xamné ku nekk mën na ma japp ci loxo yobuma bu fekke ne ci bunte bi yunus sallallahu alayhi wasallam nga ma jaay waye soma jaare ci lu neexut yalla da nga fekk ne kuma gëna naqali dara musu ko gis wa ci jamono baye bëpp xalé bo xamné nango wona jang so ñëwé ne baye su la gisé rek daf tan acc takal acc takal def demal ané dem banen baye da ko wax ñu ne dédé man xalé bu tan mu ta jang mënuma nekk ak mo xalé bu djibul mënuma nekk ak mo xalé bu tan go jang nak lum def rek man na ko ko baax même seigne mari mi di khalifa mënuma benn bes baye fekk na ko mu tok mom ak benen domam bu ñu wax arabé mune baye di len xolum yalla mune ne man de xalé bu nango jang lum def mën na ko ko baax waye xalé bu nango ta jang mak mom xéxal tan xéxal ni la ko lolu nak baye fu ko jele moy bi sidna babakar waxul ne man khata'na fillah in khata'na la mune ñun bëgg giñ bëgg yalla ak bëgg giñ bëgg bëgg giñ bëgg ngir yalla lepp lu yalla bëgg ñu bëgg ko lepp lu yalla bañ ñu bañ ko daf no dem ba yobbu ci so ñu nak ci yalla sax ñu nak so may nak ci yalla sax mu nak kon lolu ci gattal moy di nga xamné moy bëgg ngir yalla moy bañ ngir yalla jëlal ñaari aya yi mala wax rek né yalla dafa wax né do gis mukk ko xamné dafa gëm yalla muy dem di xarito ak ko xamné ni da fay wéddi yalla wala jëfëm déppo wut ak li yalla bëgg na xam nit ki mën na nekk julit wala ko baña nekk julit di and ak yow parce que même ko julit sax yalla néna لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في دينه ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليه يالا ايو لا ميم كو خامني دو جوليت جامو كو تي خرم لا ولا ميم جامو كو تي خرم صاح يالا بو نيكي سا موك ولا مو نيكي سا ديكندور ولا نانغام ولا مو نيكي سا خاج ام نغ دووا ديفانتيك موم ترانغا جو ام نغ دوخو كو ديفال كو ليپ لوكو مانا ديفال سي ترانغا وايي نك بام ديس اندك موم سي لو خامني ني نيهو جات كون دال ci gattal mo ko ko ne gattal deug deug waxon na serigne bi ne ko 15 minutes ak daynama xawma limi wax baax na wala baax ko way dal damay jema teunku ci limi waxon ne dal beug ngir yalla beug yalla koy jitu parce que so beugé yalla rek lepp lu yalla beug nga beug ko so beugé yalla lepp lu yalla bañ nga bañ yalla nak leral ko ne beug yalla dafa wara ag ci nga dem ba nga xamne ki lay def lo dara même bu doon sa baye la wala muy sa yaay wala muy sa mam wala muy sa xel wala muy environnement bi nga nek deug nga rew mi nga nek ndaw ñu ne li mo xew ci ndaw yi nga nek ci dekk ñu ne li mo xew ci dekk bi lu mën ci doon bu neexut yalla da ne man ko ko def ak jafé na ak jafé parce que bo bokké ci benn famille yi oté ak dajé bo xamné nañ koy défé neexut yalla nga taxaw ne len man duma ca dem bu nek dañ ko def bu nek dañ la ko wax pour nga il faut nga deugal deug deug pour nga saña taxaw ne li kat dewuma ci uniquement parce que neexut yalla amna sama benn mbokk bo xamne dañuy waxtaan munema dafa am waye bo xamne dafa am xaliss te daf ma fonk lool buma deme dakar bumay dox addi bumay dox essence sax bu am xaliss 200 000 la may dox essence pour digeete dakar ak kaw mané ko lan la mo ne ma koku dafa am domam bo xamné dafa déwon ci accident
am jabaram bo xamne ak mu jot daf koy dajje dajje nit ñi taxay ay lek taxay nal manako yow di nga dem ci lool mu ne mo waaw mu ma ci ñak dem parce que kumay jox adiya essence 200 000 pour Dakar ak Kaolack bu oté mu ma ñak dem pour nga xamne kon bañ dara sa alal sa tetra nga nek ci alal nek ci dara ja nek ci nga bëgg ko parce que neexu yalla xam nga ne yomb kon yeen ñi tan ne ko ngir yalla li ngeen di wax xam ngeen kon nak lolu moy lan lolu moy bëgg ngir yalla waye nak wax na le li gën lolu yëpp moy bo aggé ci bëgg ngir yalla bo jaaré ci bëgg ngir yalla ngir bëgg yalla lim lay jure moy yalla bëgg la su la yalla bëggé nak mom yalla mo ne suma la bëggé man damay muju nekk di yow sa loxo yi man ma nekk di mom ku lox ku nekk loxoy yalla man lolu heure bu moko ba ci accès rek sama xal dafa def baye parce que dama sét lu ne baye bam gënné ak nak légui mi ngi dem ci 45 ans waye ba tay ji képp ko xamné mo nga dajé baye surtout nga nekk ndaw baye jël loxom bi tek ci sa kaw bob bi mën nga nek boy netali baye mën nga faté lu nek bam dess tej bi tek loxo ci sa bob képp ko dajé baye go xamné baye laal da bopom bi rek dara la wax né la baye jël sa loxom bi tek ci sa kaw bob bi xam nga né loxo bo xamné kum ko tek ci sa bob bi ak lo nek nek xalé fi ba témiri at boy netali dam bu netali loxo bobu dafa fekk mu nek loxo ba yalla wax né suma la bëggé man nek ci sa loxo nek tut loxo doomi adam soy wax ligay wax bokuma sax amna ben fofu lay tejé sama waxtan ben soudané ñu wax faté bu ko faté mu dama def arabie saoudite fekk ko fa muy talibé bay xam nga ab salum bu mëna dem ba arabie saoudite am fa ay talibé ay milliardaire faté daf ma jël ci pour ñu dem ziar jëm ci salat sama ci auto way deglu li ma wax baaxa baax soudané la deggut dara de benn baati olof deggut ko waaye jamono boobu jamono ñu nekk jamono étudiant jamono cassette la cassette yi bi ñu def ci oto waa ji fatex li mu yore ci li mu cassette yu bàyyi kenn xamu fu mu toll oto bi yëpp daf ko chargé ay cassette bu jeex rek mu dugal beneen te cassette yi olof la li may wax lu yéeme la déglu leen ko bu baax a baax muy ñuy dem ci àll bi muy dawal di dawal bamu yàgg mu gis muy jooy di joy ba mëna ci ko dawal mu gaare dal di fay cassette bi mu taxaw joy ba xolam sedd mu taraat auto bi ne ma nañ dem mu ne ko yow Fadia yow jommal nga ma ci bugg bàyyi xam naa ko waaye yow déggoo olof cassette bàyyi li wax ci ay cassette def ko ci arab bëri na lool yow nga préféré déglu olof bi te déggoo olof loolu lan la mu ne man dama àgg ci bëgg bàyyi foo xam ne dégg baat riiru baatam bi rek li muy def ci sama roxo gi bu may déglu loo xam ne xam naa ko muy arab may déglu damay déglu xam-xam ba di déglu arab yi muy wax di déglu nangam kon suma roxo gi du déglu suma xel bi mooy déglu ak sama kii bi te man suma roxo gi naa ko mu déglu moo tax damaa bugg li muy wax mu nekk loo xam ne xaw ma ko ma dégg baatam bi di riir rek muy riir ci sama roxo gi loolu moom mooy yóbbu si nga xam ne foofu la loolu mooy bëgg ngir yàlla mo te bëgg ngir yàlla foofu la lay dugal kon ma terminé ko rek ne Cheikh Abdoulaye mii sas bés bi tànn waxtaan thème yi muy tànn par at waaye rawatina thème bi wane ne moom fam jëm ak yéen du lu may fa yàlla yónni bàyyi waxoon ne wal ummatu qasdi fihimu an asuutahum ila hadratil barri arrahimi ilahi aw ma benn bugg-bugg ci yéen lu may ànd ak yéen ommat leen ba indi leen ci seen kanam borom ne leen yéen a ngoog seen borom ko parce que thème yi muy tànn daaw thème bi tànnoon fen ak wax dëgg lan mooy jeexite la ren mu tànn leen bëgg ngir yàlla dëgg-dëgg kii moom xam ne fi mu jëm te xam ne te moom it bugg na li leen takkee di yàlla gese kon maa koy ndokkeel ci loolu di ko ci gërëm waaye nag di ko gërëm ci tamit li ma may ma ni tamit occasion boo xam ne xam naa ne ëllëg bu ñu taxawee ci kanam bàyyi xam nga Abu Yazid al-Bastami nettali nañ ne daf doon dem di tukki ñëw ci benn pénc yaram bi rob mi ci kaw fas wi am koo xam ne ma sa def lu baax
waye mu jël yet bi pour bañ sëriñ bi wacc mu yor ko yet mu ne bi am ben walu yalla bo xam bi dalé né gis bis pitch mu ne ñu japp wajuju bugu ko yobbu safara malaaka yi safara yi ñu jëf mu ne leen man nu ngeen may jëf té man may talib bi afu yese ñu ne ko talib bi afu yese ñu laaj abou yese ne ko waaw yow ki sa talib bi na man jéxaw mu ko mu ne ko abou yese yow té nga faté di barkité mo ñay bi nga ñëwé ci dëkk sangam ba ci pench ba sa yar bi rot mara ko forlo mu ne wax na dëgg bayilé su féké né forlo yëbbu abou yese ben yaram mën na la yobbu aljanna kon man dotay wu tay mor bi bu ma sédé né ci kanam baye né ak bu dot ma ñëw fi and ak yeen ngir yalla bëgg leen ngir yalla ngeen bëgg ma ngir yalla ñuy bëggante ngir yalla lolu sédé bobu rek doyna ma wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amna ko cheikh abdallah mu nek kudr go xamne bu saxala ndax ak mu ne rek so ñewé so jël xéssa conférence da fay nek lo xamne da fay rafet da fay jotale dañ ci jëri kon alhamdullilah ñu ngi am bekte ci lolu bu baaxa baax su ko defé insha allah ñi am gan yo xamne ñu ngi leen jëm ñu neeku moy ñi joggé ci hukuma bi muy wa gofa men bi insha allah nek nonu mawla cheikh mohammed bin mahi ali sisi momit mu ci yoon wi taqriban qad wasala insha allah su ko defé amna kenn ci fali yi nga xamne ci daara di lañ nekkon mu wuttu alquran muy saaba ci jang ان شاء الله منيك عبدون ليك نيك الشرف في حضره بي غا خمنه اد مونيه دانا ام قالي يوتو القران نيو تيو في ني جوخلن سن شهاده ان شاء الله قالنا لكم من نيك انا جيغي ان شاء الله نا شرف بريلا يالا سيد لو دوم مو جانغ تيرب يالا بي با مكل كو أولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه وخدنا كتاب من الله الجليل جلاله قديم وباق لا يخاف زوالا سلاه فتى المأمون جهرا ويقظة فدع بعد هذا كل قيل وقال وقد ما إن شاء الله كان موام الشهادة بي ينجي كلامتك وقت بي ko jëhëd ko dëgë jox cheikh ala wa mawlaa cheikh muhammina mu jox shahada bi mu nek takriman la ndax miktela doom ju mokkal alquran doom mawlaana cheikh ibrahim diko jox shahada su duto na qata yi waxtu wi dañ koy jox mu jang su ko defé lolu insha allah باي ميغا خامني واخون ناني فلتجعلن حظك بك الكريم كرامتي الى لقائك العظيم ايوا يلا ما لي نيان يال غا ما ديفال سما كرامة موي وتو ستير بي بابا ماي دجي ديك يلا ما شاء الله دي سيرين بي دون واخ ليغي ني باي كيبكم ما ستجيك لوم لا مانا ديفال su fekke ne laal na sa bopp bi xawma looy fat waaye loolu moom doo ko fat yowit am nga saa su doomu mawlaana cheikh ibrahim laal sa bopp yàlla yàlla toxalal la ci yeneen xam-xam ci dara ju yonente bi salallahu alayhi wa sallam su ko defee cheikhana nuwaxibu bika maasaa allah min abnaai lfayda ibrahimiya نرحب بك وبمن معك إن شاء الله سكون إن شاء الله يفقنوا أي قن يوقن ñu tedd lañ waaye teddaange goo xam ne nit dañ koy fettali rek
ndax do adama bu nek dañ koy ciiral tedd mom fognani ci jotaay bi ki nga xamne moy sangi jotaay bi moy maulana cheikh marhamina insha allah wax gi nga xamne wax nako fi rafet na lol yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxna ne أوثق عرى الإيمان الموالاة في الله والمعاداة في الله والحب في الله والبغض في الله ينتبه صلى الله عليه وسلم لنا بوم جنة قمنا موي دبر نغمت جانبي موي سوي جوب كوغنيت ولا غي جفلان تك موم لولا نك يلا رك soy baxante nit ngir ak nono na nek yalla rek nako nono soy bëgg na nga bëgg te yalla tax subhana soy bañit na nga bañ te yalla tax mom lañu fi sëriñ bi teñkal ben borom xam xam wax ne hubbullahi yu'afika wa yuqawwika wa yaj'alaka sa'idan tulal amad mune bëgg yalla daf lay jamal waye daf lay deugural waye daf lay may ak texe muy ak saada sa giru dundu lolé la serigne bi jëlun doon ñu ko leralal mu nekk lo xamné ñi fi tew ñepp defenaane degg nañ te insha allah dinañ jërim su ko defé ñu né cheikh mohammed al mahi jégué na بين برم قم قم وقنا من ذاق حب الله ارتوى كمص بقي الله ماندي كمص بقي الله ماندي نتكيلو منو ننان دمار بقي الله موم فكيهكم وقتو مصري الله رك سبوبا برم دنا عمد ماندي نكنونو amna ci borom xam xam bu wax muy cheikh ibn taymiyah waxna li al qalbu inna ma khuliqa li ajli hubbillah cheikh al haji abdullah njay ibn serigne jim njay al khalifa way ci turu federation salamun khawlan min rabbir rahim ci bop bi a cheikh al haji abdullahi gey ak al haji dim cisse ak ñi ñi ci andal ñep ci turu borom dekk kay mor ci turu imam ratibu kay mor ñu ngi wax mbolo mi ñep mo xam kilifa diine yi nga xamne ñoo jotaaye jotaay bi te may tuddu rek ci ñeul ben gi señ muna ibrahim ñass bi nga xamne tabarakallah legi ci ginnaw rek defal nañu teunk bo xamne ci waxtaan ci lu meuna defar jikko doomu adama ba dundam yewen fi ci aduna way mu yewen fele ci alakhirah kon sey muna yalla yalla fay la yiw guddal sa fan bi jahi rasulillah ñoo nga fuñ la bëgge fuñu lay xaaré fo xamné lo fi wax dañ koy jël gëm guux lay doon ndax nak ki la doon motax yaay doomu maulana cheikh al islam al haji ibrahim ñass bay ni ñi noyé bëggu kon yalla yalla guddal sa fan waye ñu dem touti rek amaat benen gan buy tuddu cheikh mahi aliou cisse motax ma ne jotay bi dafa ala dawme te cheikh abdullah liggeel yalla bëgg yalla rek mo am solo loolu la yalla fayé tay tante bi tante maulana cheikh islam ñu wa keur bay lañ suñu amé doomu maulana cheikh islam haj ibrahim tok ni ñu amadomi
ki nga xamne mom la bay waxon ni ben talib la am moy seyd yallou ni ci def na talib seyd yallou lañ way ko kan la doom ma ngi ni moy cheikh mayib cheikh mayallou ci kon lu def batu alhamdulillah rabbil alamin yalla yalla ko dal sen fat ñom ñep te soti fi ñiw bu koy ñibi yu balé bi jahi nabi mustafa waye ñu toga di tuti délégation gouvernementale parce que nak la religion va avec l'administration impérativement mënul ñak ñi ci walu diiné ñi ci walu administration motax ñu dugg tam ci cérémonie officielle di wax né ñu ngi nuyu le préfet du département ak toute sa délégation et sans exception ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yalla tawfiq ak sutur waye di yegal seigne mouna ak cheikh may ni aladi abdoulaye ndjay bi nga xamne tay sen dom la sen talibé la waxtan bi ko doon waxtan legui di jëm ci bokku ak bëgg te yalla tax cheikh abdoulaye djubona ak ay bokkam so xolé ci tante bi xol ko ci jëm mom xamne mbax mo waral li yalla yalla guddal fana dafa guddé ba nopi introduction yi bëgg def xaju fi waye dina am lu ñuy tabaxal de temps à autre waye ñu yëgal seigne mouna ak cheikh may ne len ñi nga gis ñu tok ñi ñepp li ci upp bari ay muqaddamu cheikh am mamadou lamine dim jay le bi seen waji deme ba tay baye ñu ki muy cheikh alhadji abdoulaye muqaddamu serigne dim jay yi yalla yalla fay len ñu bax lañ ñu degg lañ ñu man and lañ te ñu gungé cheikh abdoulaye jay le yiw yalla ak mbaxam yalla ko tegg ci sen ko waye rawati na la kay mor gi ñu dekk mbokk yepp taxaw bis bi su amé kenn amatul jot ñepp dinañ ko def sen yité ba bis bi mëna taro ni mu taro yalla yalla fay ñepp fofu lañuy yem ci introduction di duggal ki nga xamné moy président comité d'organisation parce que ñom ño am relation ak l'administration ñom su ko défé ñu andi sen cap suñu ci joggé ñu jox kaddu gi le maire de la commune de Kaymor monsieur Saliou Cissé mu dalal ay ganam suñu joggé ci Saliou ñu joxé ki la xamné mo yor kaddu serigne bi serigne Modou Cissé suñu joggé ci mom ñu jox le préfet du département suñu joggé ci le préfet du département jël kaddu gi jëbël ko Cheikh May Aliou Cissé inshallah li moy lañuy teunk programme bi ci kantanu yalla ak mbaxam kon comité d'organisation bi ñom lañuy jox kaddu ñu bidjo tay bi inshallah alhadji dim cissé vous avez la parole bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawm al-din assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh serigne cheikh abdoulaye ndjay ibnu cheikh mohammed al-amine dim ndjay ñu ne lay neuy ci neuy bo xamne neuy bu sel la di assalamu alaykum wa rahmatullah di neuyu sa kanyete bi nga xamne ñu ngi joge ci peuple ki nga xamne ñew na fi sank su ngon defal ñu conférence bu am solo di cheikh mohammed mamina nias di domi cheikh l'islam waye sa kelifa sa xarit sa soppe sa andi jamm Cheikh Mohammed Mayallou Cissé ak sene legui ci jotta di nuyu nak njobot gi li ñi taxa jox moy dafa am lu ñu serigne bi santone ci gamu kayno bolé mak suma mak Cheikh Abdoulaye Gueye ak Mohamed Pape Diallo Abdou Assis ak Talib yi ñu and
dem séti kilifa yi nga xamné tay moy préfet ak sous préfet ñu organisé ni réunion bo xamné ki ka ñëk organisé de sous préfet bi mi dina sama Ousmane Thiaw buñ fa jogé ni dem ñor préfet organisé ni réunion bu am solo sëriñ bi li lay sénal moy lepp lo xamné préfet tankon nako ak sous préfet li dem ci gam kay mo sëriñ bi mu la sédal na lepp matal na dara may ko ndax nak sa kilifa bu la yebalé ci liggéey nga sépp ko ay kilifa la nga tawal ñu défaral la ko jaar na bu kilifa yi togué nga wax sa kilifa gëna ko fi ma yoon non la ma yoon non faju na ñi ñoko faj ci kanamam loolu dafa yokku confiance ci naaw li ñu yoon ni waye day dalal xarit kilifa yi la bon serin bi ñu ngi faral ne préfet bu baax ak sous préfet ndax ñu dipp bu jappé kam kamar ak légui ku ne xam na sen calendrier 600 waye tan ku ne ñu ngi wo fan ngeen toll lan mo man lan ngeen bëgg ñi taxaw ci di wote ci ko ba lepp fa serin bi ñu la séral ni ma préfet sous préfet lepp lu santana def nako ba ma sekk ñu ngi leen ko sédal te ko sédal sëriñ bi di ko sédal li nga xam ni ñoo bokko na yeen liggéey bi préfet comme niñ la ko waxee chef de service yëpp nga joxoon ndigal ñëpp teew nañ commandant brigade sapeur pompier bravo sëñ bi police frontière wa santé autre ligue ngi fa lepp lo xamne aju na ci département bi arrondissement bi seen kilif jox len digal ñoo ni ñepp niñ ko bëgge lepp matal na loolu ñu la ko sétal préfet de la yobante ne ci gouverneur président ministre de l'intérieur ak premier ministre président de la république na ko sëriñ bi ne content na am na mbékté donté lam bëggoon ci gouvernement bi defal nañ ko préfet ñu lay sétal lu sëriñ bi ñu lay sétal ngir mandi ci musala met salu cité mom itam jël na engagement comme ni mu ko daan jëlee bam nekk premier rawatina bam nekk maire engagement bi jël na ko moom ak équipe bi koy liggéeyal ci gàmmu kemmo lépp loo xam ne lañ waxoon nag ci ñuy naawle waxu préfet jël engagement sëriñ bi ñu ngi laa sédel ci mboolem ne musala net matala na ko ba mo sëkk boole ko nag ak yéene ak taxaw mo sëkk musalamel mu leen nuyu te di la sant te di la gërëm te taxawaay bi nga xam ne def nga ko fii ci gàmmu kemmo ba ngay sise du ko def ñëpp ko wax rawatina ci nga nekk ak leen musala musala prefe da ngay am bay ko gën a ñoo gis na ci gàmmu kemmo léegi di jënte de la tout di makka sel bu tege dañuy débarré ak sa trans civil la yéen a bokk fi ngeen jógee waaye màgga wax na ci kër gi taalam na si kër gi taxawaay rafet na rafet boo xam ne su bis bi amee dangay ko seetal mbooloo mi yëpp xam ne daal représentant màgga sëriñ bi ne nga amul sa fay yàlla la la boole mu fay la ndax dafa am loo xam ne ku ko mën a du sëriñ bi màgga boo ko mën a lay wax dëgg yàlla dafa nga mën a askan lépp ko defal famille bi yëpp ko defal waaye loolu bett ñu ci nga xamul ne sa digginte ak sëriñ bi mu mel bëgg ngeen ko bëgg ak wóolu ko bañ ko gisatu dafa renouvelé sa tax bi ak sëriñ Ablaye mel nga ne la nga daan def sëriñ bi ak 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 meer Salif Cissé ak na taa bayu di ay meer bu ñuy wax ne li ñu ñee ñëw na fi dann fi ci laaka defal délégation si ngoon si gis na yéeg sëriñ bi waxtaan na nag ñoom sant nañu ay kàddu engermandé sëriñ bi ñu ngi lay séedel loolu ne la lemen ñee ñëw na fi bu délégation ba xam ne bu am solo délégation
délégation papa mamadou sille bu dakar domam serigne dam sille ñew na and ak adama ndiak ay rakam yépp ci ay dakar mu def ko lene ko xamne dafa yagg ci digënté mawda ak cheikh mohammed lamin muy kollene gi yagg ay ñu motam xam ko kollene ko mu tuddu fi ko sam jamono bu ne leneen wat ci tek ñu koy def jamono jamono bu ñu ngi taxaw taxaway bu mar sekk bon mawda sille yow ak ñi andat ñu ngi sédal serigne bi sen taxaway ñu ngi sédal serigne bi sen ngal mandé ngen sene serigne bi ci hité ci kat ñu ngi wax ben délégation bi nga xamné du ngay def légui ci suñu bayu su traami légui la fi joggé mom ñu ko xamné ku bëgg ci abdallah la ku ko yaakar la ko fonk la def ko doom téw ko ngir wali doom wax légui la fi joggé ak délégation bu am solo mom ñu dal na ñu ko sene serigne bi di ko wax na alhamdullilah rabbil alamin ñu ngi neuy suñu xarit suñu soppé Moustapha Diou momi tam masallah talibé ci kër gi jëbol la ci kër gi soppalé ci kër gi yag na ak serigne bi tranga bu né ene na ko indi ko ci kër gi da damay wax ni amul dudul bisam ci xew leen da jappalo ko ci sante jotté nañ ko sante ñun suñu bis bi rek lañ am ku ñu réussi bëgg nañ la sopp nañ ku ñu ci défal bëgg nañ la sopp nañ la nas bisu sen di ndialé am bisu ci abdoulaye ndialé am bis la bo xamné mom leen gëna am ci suñu bisi bu bayyi ci té digé bu mo la dox ñew dëgg dëgg sopp nañ la gërëm nañ la séyar nañ la ñu lay ndakal ta xamna bayyi nga ñu xamné ta bayyi nañ la xal ko Moustapha di ñu lay gërëm té di la séyar ñu ngi gërëm Moustapha ministre de finance da Moustapha ba dëgg dëgg dina taxaw ci Moustapha ministre dafa bëgg sëriñ da ko fon daf ko wolu daali man ku fa dem dana fa laaj limay wax musulman sall xam na ci dara heure bu fa demé mu ko na anas ñu abdal da wax ak mom téléphone lolu nak deugël trangam di ko def ci kër bi serigne bi ñu lay sédel ngir mandé musulman Moustapha ñu lay sédel ngir mandé ak taxaway am fonkel ci bis bi bayé na ko tal parce que deug deug taxaway ba fenn té gis nañu mu taxawé ci bëgg sëriñ bi ñu ngi nañu monsieur le ministre sëriñ bay taam yaaka na délégation mu ci di ñëw di kaatam touré bokku ci cabinet wona ma na mu ngi ñëw ministre mo kay bal xamna tay samedi la gam yi dafa bari waye mu ci yon na an mu jot ministre sëriñ bay taam dina fi ébal kaatam mu tew ci sëriñ bi jokkalante kaadu ak tiranga serigne bi ñu lay sédel lolu bu baaxa ba serigne bi ñu lay sédel ngeen man ci directeur rasul tala wps jamono bu ñu jappé gam gi ama premier ñu ñu def amul dara lo xamne musul yeek ci ñu xalaal fay dana ma wo ñu def ama premier wax deug yalla bu na xamna ne problème télé serna déplacer ko yombul way ko xamne bu sax bis jotté mu wala téléphone ko no ko bëggé non la la ko défé su bis jotté nan ko sant ci karam sëriñ bi won ko nako kat ki dimbalé na sëñ jabo défal na sëñ jabo ñu lay sant bu baax ci diko gëram monsieur le ministre ñu ngi gëram monsieur le ministre ma sopp fay mo yor walu yoon yalla bu ko 1960 ba légui ñu bëggoon ci ci dox ci ba ba yalla dogal mu fatte ci ñi nga xamné ñu suñu administration bi nek fi ci gouverneur préfet ba ci sous préfet ba ci maire ni ci dox tout ak beut ba par ki dem rek ngeen gis ne tek nañ fa ñu xair ak premier ministre fi da forcement fir gi lu dem ci 21 km lolu serigne bi mbette la ci ñun mbette la ci yaw sa way jur dal nako ñaan bu togan fi délégation gouvernement bu ñu lam koy tawatal moy kuma dimbalé ci yoon yi kuma dimbalé ci doom adam yi kuma dimbalé ci baykat yi lo rek la lan dan tawatal wa serigne bi ko sun tawatal gouvernement ne defal man nangam may man nangam soxla askan rek la len tawatal waye li ñu gënalu jaaxal am nañ yaakaar ne insha allah ñu ci yoon di ko def moy yoon wi kep ku mësa ñew xéma rek yoon bi ngay jambat bu ñu démé té ba yalla dogal gouvernement bi ta xéer bi ñi fas indi commencé ko liggéey ko deug deug ñu ngi sant yalla di sant gouvernement bi
digënté sang ñay ak cheikh abdallah digënté la bo xamné
digënté bu tafel ak yalla ak yonent bi mu yonne domam ndax kat dom moy bay bu yonne domam bu ñoo fi ci cheikh moussa ndjay ñu ngi la sétal na la da la yobul ci sa wayjir wax sa nga nako am nañ mbékté am nañ contanté am nañ xam mu dal ci digënté mom ak cheikh abdallah ndax téne cheikh abdallah té bo xam ci ko ak ñaar ñu la yobante ne yow sa wayjir bi nako seen bi mu ko ñaanal yalla buddu fan ay wër nako tol bi ñoko bokk ñun ñepp dañu bayam bay benn tool la bàyyi ko moom ñun ñëpp ay sunbe lañ ñun ñëpp ay taalibi lañ bàyyi ren moo ñu wax li ñuy ñaan yàlla mooy li ñuy bay mu rafet te bu kenn gis sa bopp ci mbay bi te bu kenn tarfet ndax bàyyi ñëpp la njabootoon bàyyi ñëpp la jiitaloon bàyyi daal amutoon frontière bàyyi amutoon xarmu yàlla bàyyi amutoon noonu boo xoolee bàyyi sa muqaddam yi la gën a bomp ci doomaa yu ñu jóg kon wasalaamaaleykum rahmatulah. Jërëjëf Tim Cissé ñu ñuy xamal ne ci commune Kaymor ki fi toogal Cheikhul Khadim Cheikh Mal Bamba Khadim Rasulullah nekk Cheikh Bamba Diall Yassine yemal na fi délégation bu am solo njobootam ñun ci jotaay soye bu journaliste réew mi yëpp soye boog waa Wal Fadj rek RTS ak TFM ak journaliste réew mi yëpp ak seen YouTube yi ñëpp teew nañ ci gàmmu gi yàlla yàlla fay leen ñu jël kaddu jox le premier magistrat de la commune de Kaymor je veux nommer monsieur Salim Cissé. Balaa ñu jox kaddu Salim Cissé ma présenté xaritam mbokkam doomu ndeyam Alhaji Aliou Cissé Alhaji Aliou Sakho ku bëgg sëriñ bi la ku bis bi jaral dara la ndax nag Dakar la jógee ànd ak teraangaam ànd ak ay mbokkam ne bisu bii bu Kaymor bisu commune bi la bisu jullit ñi la ñoom dootuñ toog Dakar dañuy ñëw di ko fekkee def ci seen alal def ci seen temps teew ak seen jëm Cheikhul Elimane yàlla yàlla fay waaye nag am nañu dagg bii ñëpp états unis ñëw ngir gàmmu gi te dëkk Kaymor ñoom it yàlla yàlla fay ñëpp bi jaali rasulillah. Monsieur le maire vous avez la parole. Monsieur le maire de la commune de Kaymor vous avez la parole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم بوك ديتي ñu ngi leen di nuyu ngeen ñëpp nuyoo yi nga xam ne moo gën a tedd di leen jaajëfal ñoom ñëpp di leen masawu coono di leen gërëm di wax ne tey ñetti fan ci weeru février ci atum 2024 ci gàmmu Alhaji Serigne Dime Ndiaye mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu may wér ñu fekkee ko te tal di commencé nag di gërëm ñi nga xamante ne si tey ñoom ñoo ñu jàppale ci bés bi ba ñu yegg si fii bu ñuy gërëm dañuy commencé gërëm le préfet du département de Nioro du Wet bi nga xam ne tey ñëw na ci bis bi xam ne moo war a présidé bi nga xam ne mooy cérémonie officielle bi di gërëm le sous préfet de l' arrondissement de Médina Sabax muy monsieur Ousmane Thiaw di ko sant bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne si ni ngi koy def ci bis bi keroog bi nga xamante ne si jël na service fii ci arrondissement bi di ko gërëm moom ak adjoint liggéey bi nga xam ne def nañ ko nag ci bis bi sëñ bi yaakaar naa sëñ Dime Cissé ñëw na ci sànq di la ko leeral di ko tàmbalee si CLD ba ci CDD kon dañ lay wax rek monsieur le préfet le sous préfet de l' arrondissement de Medina Sabax sant nañ ko bu baax
waye ci sant bop dañ ci jaaré gërëm ñi nga xamné ñom ñoy les chefs de service yi nekk ci département bi ñu tambalé ko ci ñi nga xamanteni ci ñom ñoy la gendarmerie le commandant de la gendarmerie bu ka ay ñi ngi fi dakar na depuis biñu commencé ba ñu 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 ngi fi pour assurer la sécurité di gërëm ki nga xamné aussi moy le lieutenant de la douane du poste correct di gërëm wa osé forêt bu ñoro moy le capitaine Diem di gërëm la croix rouge di gërëm ñi nga xamné ñoo wa élevage di gërëm aussi ñi nga xamné ñoy les services de santé di commencé ci ICP yi nek fi nga xamné ci commune Kaymor la di gërëm aussi le principal li nga xamné mo nek ci CM bu Medina Sabax ñoo ñep ce sont des agents de l'état motax ñu jël ko détaillé ko non rek pour kenn ku ci nek ñu am ñu xamné am na ngeurwaré go xamné amal nañ lako ci turu señ bi ak ci turu commune Kaymor yépp kon seug bi dañuy sant yalla rek dina gërëm gërëm go xamné ni amna fu mu tambalé né amul fu mu yëm di wax né suñu xarit suñu la tango maire mi ngi fi muy le maire de Medina Sabax monsieur Ibrahima Niam di wax aussi né le maire de Ngaye Sabax muy monsieur Koupa Gaye yone na délégation mi ngi fi di wax aussi que le maire de Malikouna monsieur Maguette Sen directeur Koundou momit mi ngi fi ñu koy jaajeful bu baax ndax gis nañ témoignam muy daw muy ren diko gërëm timit ci création d'emploi bi nga xamné ni tay ñu koy def au niveau de l'arrondissement de Medina Sabax ak suma collègue Ibrahima Niang maire de Medina Sabax ñu may xamal ni ma jël na ci njabootam wax dëgg yàlla ñuy liggéey foofu nga xam ne mooy kudd kon monsieur le directeur général ñu ngi lay jaajëfal di wax ne gërëm nañ la ci turu arrondissement de Medina Sabax yëpp di gërëm nag délégation bi nga xam ne mooy l' équipe municipale de Kaymor xam ne le secrétaire municipal mi ngi fi les adjoints maires aussi mi ngi fi ak conseil municipaux yi nga xam ne ñoo dëkk ci biir Kaymor yëpp di leen jaajëfal booleen ci aussi le président de la commission religieuse Modou Cissé mi nga xam ne nii bis bi bi ñu tàmbalee ba tey moom mi ngi ci taxaw taxawaay bu am solo bi ñu waxee ne dañuy gërëm xam naa ne ñi ñu gërëm ñëpp mënul daj waaye nañ am aussi gërëm ngërmaane goo xam ne dañ koy jagleel population Kaymor parce que bis bi yaakaar naa Kaymor yëpp ñoo ci jàpp ndax gan yi fu ne la ñuy jógee te waa Kaymor ñoom ñooy dalal seen i gan génn seen i kër jox leen seen i nekk jox leen seen i wàccuwaay di leen toppatoo kon population Kaymor ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax xam nañ ne ku am gan ñu ñee la baa nga ñeete kon ñu ngi leen di masawu coono di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi nga xam ne amal ngeen ko ci bis bi lépp ngir jàppale sëñ bi pour lépp mat bu mooyee loolu nag bu ñuy ñëwaat rek mooy gërëm l'état du Sénégal ci jàppale gi nga xam ne nii ñu ngi koy jàppale commune Kaymor ndax su occasion yi amee ñu dajale mbooloo mu mel nii te aussi commune nekk département de l'état xam ne mën nañu wax ne benn pàcc la ci réew mi mu am ay liggéey yoo xam ne état dugal na ci commune bi moom ñu ñàkk gërëm état ndaxte ñëpp xam nañ ne commune Kaymor ay at yu néew ci ginnaaw manqué woon na lu bari waaye tey ñu ngi sant yàlla
Merci.
ci kaddu yu rafet yoy ñu wax rek dañuy ñaan pose première pierre bi ñu def yalla matal ko te ñu fekke ko te jeriñoko te muro ci barke bay ñaan ñu jox kaddu serigne modou cissé ci ni ñu ko tamé won di def sa sumé suñu noppé ci mom ñu jox le préfet du département suñu noppé ci mom nak ñu jël liggéey bi yépp teunk ko jox ko ñi nga xamné tay ci walu yalla ñom lañu yaakar ñu ñaax ñu denk ñu way ñu ñaanal yalla serigne modou bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين مسيدا بريفي Serigne Fall yow ak sous-préfet arrondissement Medina Sabakh Monsieur Ousmane Thiaw ak RFM Monsieur Ndaw ak mbolem chef de service yi ngeen andal ñu ngi leen di nuyu di leen dalal fii ci kay mor di ngeen wax marhaban ahlan wa sahlan di jël nuyo boobu di ko jox meer Salimou Cissé ak rakam Ibrahima Niang ñu jotal ko mbooleem kilifa boy ñëw ci jotaay bi Cheikh Mohamadou Mahi Ibrahim Khalifa Mawlana Cheikh Al-Islam Aladi Ibrahima Niass ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyara ñu ngi lay ndokkel ñu ngi lay tatakal di am mbekté content lool ci ñew bi nga xamné ñew ko kay mom di jël na yow kilifa diiné yépp di ko jaarale ci sa tour sakku nga jotalon ni ko ñepp mo dem kilifa go xamné ñew nga wala nga yonne monsieur le préfet ci touru señ bi ci cadre yi président comité d'organisation bi Serigne Abdoulaye Gueye ak Alane Dim Cissé Serigne bi ne mu ngi sant mu ngi gërëm mu ngi leen di ñaanal yàlla seen taxawaaye gën a dëgër bi ñu jàppee gàmm gi ba léegi ni ko Alane Dim waxe lépp loo xam ne administration moo ko war a def dara tardé wu benn bu ci ne def nañ ko ci heure ba la ca waroon def ngeen ko loolu nag li mu jur mooy résultat bi am tey kon moo ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di ziar di la wax ne fii ni daaw lañu taxawoon ak daaw yéeg bëri woon bëgg-bëgg lool ndax Saale Bey bokkoon na ci électrification bi nga xam ne ñu ko commencé ci commune kay moo te matuloon sëriñ bi ñaanoon ne gon na gouvernement Sénégal dimbale ko ba loolu mat ndax ñii am ñii amul loolu bëggu ko waaye alhamdulilahi rabbil alamin bu leen laajoon fukk defal ngeen ko juróom ñaar te dig ko ñett yi des te insha allahu bala yàgg yaakaar nañ ne dana mat fii maire wax na ko daanaka dëkk yi nga xam ne moo ñu dese boo fi tuddee kat Aly Diango tudd ci Weli Ngara Toubacar Mbaye Ndaye wax ak Daaru Njoobe dëkk yi nga xam ne nekk bu ci programme laa wax yi ne ci programme boo ne ndimb ne sonkoron ak li ci aju ak ni ma jàmbatoon fi mbiram yoon maire wax na ko léegi ñaan na ci waaye yàlla nangu na ñaan gi wala mel ne ni yàlla nangu na ko ndax wee di passé wane ministre Sénégal ñëw na corosement firk ki def pose première pierre
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته لتحن لي جوخ كادو سيرين بي ماتي موكو تي فان بو نيك داخ لي ني ورا اندي تي كوخ بي ييب اك نيغا ميتريزي كوخ بي لو ام سولو لا نيو لي نيانال يالا داوغا يالا يالا بو تر تي فان Cheikh Mouna Ibrahim, Cheikh Maye Cissé, nous leen di yeugal né bis bi dé fi ci kay mor xalé yi nek ci école primaire bi di jang su bis bi djublu sé dañuy dajalé sen djuroom sen 100 francs sen 200 né ñoom dañuy bokk ci bis bi dem ziaré Cheikh Abdoullah so leen gisé ñi dem ak sen touti way ak sen ki sayaram da fay daw waye seni mak moy college bi fi nek principal ba ngi ni tok damay wax ci contrôleur ñom itam dañuy def lo ñu jël bis spécial dajale seni teureum ne ñom bis bi képp na wulen ci service la dem ziaré Cheikh Abdoulaye su ngeen ñëwé fi nak place bi nek place ñaan place yaakaaru na mu ñaan inshallah dina leen fatali na xalé yoyu dañ leen bayyi xel ci ñaan ñu ci l'école bi té ndaw ñooñu ëlëk ñoo wara taxaw réew mi yalla yalla markel leen may leen diplôme té jox leen place bañ aw seen yu boyju loolu ñu ngi leen koy dégg waye jigéen ñi tim ñu kay mo ak rewul kay ko lu ne ñu koy def ci bis bi ñu ngi ñaan ci seen barké ci barké Mawlana Cheikh Ibrahim ngeen ñaanal jigéen ñi ñëpp yalla barkel seen ci ñi ci amul dëkkal am dëkkal ndax nak jappa ba ci mom foko tek ko yëkëté am doomu ko rus bakkar mawlana cheikh l'islam fuñu nek te tewalo soxla xamna dafa rek motax suñu soxla dañ koy tewal da xamnañu ne su ngeen ñaané yalla mën nako def motax ñuy tewal soxla yi ñuy jox kaddu nak le préfet du département bi nga xamné tay ji mo représenter le ministre de l'intérieur avant ministre de l'intérieur le gouverneur de la région représenter le ministre de l'Intérieur, représenter le Premier ministre, mais représenter également son excellence, le Président de la République, M. Macky Sall. Mom lañu jox kaddu, Seigne Babacar bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi jital ci nuyo bi Serigne Cheikh Abdoulaye Ndiaye ibn Serigne Diou Ndiaye diko ziar te diko balu ak gannaaw mom ñu nuyo Serigne Cheikh Maye Cissé
ولكن يجب ان
gouverneur de la région de Kaolack, indi kaddu yi préfet Ibrahima Ba. Ñu leen di yëgal ni bu ñu sañoon ñoom ñoo fiy ñëw, waaye dañoo xaw a nekk si période bu xaw a compliqué, moo tax ñu yemal na ñu ngi bokk ak yéen jotaay bi di wax ne lépp loo xam ne même budul gàmbu kay moo soxla na ko bu ñëwee suñu si niveau administration bi dinañ ci def ñu mën, ndaxte ñun ni nga xam ne daanaka liggéey moo ñu fi yëngu dafa mel ni boo ñëwee ñëw kay moo bokkal si dëkk yi ñuy dina xam. Loolu nag amaan na liggéey la boo xam ne jiitu na suñu ñëw fii, waaye këriñ bi ñun lay ñaan nga xam naa ne yaa ngi si, waaye ñu gën a dolli ñaan ko réew mi ñaan yàlla dal am fi, ñaan yàlla jàmm am fi. Réew nag neexu lay seer ndax dafa bëri nit ku ne ak li tubaab tuddee socialisation bi nga xam ne fa nga jóge, selon dëkk bi nga jóge dafa am looy xalaatee, selon formation bi nga def dafa am looy xalaatee, si kenn ku ne ak li nga xam ne moom la suñu borom bindi. Waaye ñu mel ni yéen dañoo nekk ay régulateurs sociaux, maanaam dafa mel ni mën ngeen wax ak ñu. Loolu nag pédagogie moo la koy may, waaye aussi day fekk yàlla tànn nga si ñi nga xam ne yaa war wax yeneen am tur, waaye nag àdduna ko waa kay alxul ambiya donc ngeen ñu wax yéen ñu koy def def ngeen suñu bëri, waaye aussi ñu gën a ñaanal réew ndax jàmm am fi ba yu mel ni bu amee fekk ñu mën ko sax, parce que bu jàmm amul daanaka mën ñu ko sax. Ñaanal réew bi nag baax na, waaye xam naa ne inspecteur après dina ma neexal moom mi nga xam ne mooy wàllu ñaan bi. Réew ñaan baax na si korob, waaye fexe aussi ba képp kuy ndaw nga jàng baax, boo jàngul da ngay bëri jot, te boo bëree jot loolu dang siy bëgg, te bu la tëf dafay yoon. Moo tax loolu du ni lu may dénk parents yi la mooy ñu gën a sonn ci ñaanu xale. Mos naa dégg benn mag bu wax ne jooyu ndaw moo gën jooyu mag, xale bi ngay forcé pour muy jooy pour muy jàng da koy yee pour muy jàng muy bañ ngay naxante moom, loolu moo gën a sedd pour nga dem ba nekk mag pour mu dugg si yow ngay jooy. Man alal de dunia pendant les jeux gën yenn loolu la yenn suñu wax, man alal de axira pendant les jeux gën yenn. Donc jàng dafa nekk loo xam ne daanaka stabilité wu dëkk bi sax la aaj, loolu moo ne moom kàddu yi gannaaw ba ñu indee nuyoo préfet, indi nuyoo monsieur le gouverneur, indi nuyoo ministre de l' intérieur ak gouvernement bi yëpp ba si président de la république. Wax naa nga sànq rek bu may commencé taalibe bu nekkee si ay sëriñ bi warul wax, wala buñ demee ba jox ko warul tuddal. ولقد من الله علينا بزيادة الفرح والسرور بضيف كريم الذي قد حضر معنا، ونقول لك يا شيخ جئنا ترحيبا ولسنا أهلا لذلك، لكن سبق قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، لذلك جئنا تبركا ونقول لك بكل حب واحترام وشوق وفرح وسرور نستقبلك ونفرش بالورد والزهر طريقك، ونعطر حبر الكلمات بالمسك الزكي والعنبر في مقامك، وننتظر حضورك دوما
مع همسات المساء وسكونه. والله حضورك لقد زاد زهرة وبهجة ومسرة ونضارة وبهاء وجمالا. إلى هذه الحضرة النيرة الميمونة وهي حضرة السيد الشيخ إمام الرباني مولاي محمد الأمين جمجاي الذاكر، ونقول لك أهلا وسهلا يا شيخنا، لقد حضرت ووجدتنا نحن الضيوف وأنت صاحب الحضرة إن شاء الله. إذا فتحت الأبواب ترحيبا لك وشوقا لرؤيتك، وانتشرت الحضرة بروائح العطرة استقبالا لك. لو علمت الدار ممن زارها فرحت واستبشرت ثم قبلت موادع القدمين. ثم أقول ما قال شاعر لك: للدين في الماحي وللسنغال فرح يضاحي بكرة استقلالي، هو قدرة للجيل ليس يهمه غير انتشار الخير في الأجيال. Our life half increased joy when you come to us. You are highly welcome. We are praying for minimum visit in the future. Definitely you are coming to us. Enter into our hearts with joy and bless us. You are welcome again. Yes, sir. ألم على البحر المحيط وتترك سواقي لا تجدي، وما لمن شكا عني حبيب الله طه محمدا القاسم الهادي لمن قد تنسكا. أمينا إلهي العرش مركز سري به يا قلب العبد حتى تهتكا. ملكته ذاتي ونفسي وروحا وأهلي وأولادي ومن بي تمسكا. ملكته ذاتي ونفسي وروحا وأهلي وأولادي ومن بي تمسكا. ولست أرى بالكون شيئا أحبه سوى المصطفى المحمود فيك وعندك. فوقت مضى بغير إنشاء مدحي وتذكاري لم أحجوب دار مدركا. علي صلاة الله ثم سلام تضيء لنا الظلمة وترفع مشتكى. علي صلاة الله ثم سلام تزحزح أعدائي وبوسيا والبكاء. علي صلاة الله ثم سلام تنيل المنى ولتعطي للعبد سرك. علي صلاة الله ثم سلام تورثني من فات ممن تملك. علي صلاة الله ثم سلام تعلي على كل الملوك عبيدك. علي صلاة الله
ثم سلموا وتعني على كل ملوك عبيدك عليه الصلاة الله. ثم سلموا صلاة وتسليم وأنحوا لنحرك ألم على البحر المحيط وتترك سواقي لا تجدي وماء لمن شكا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهبة الشيخ احضري لنا لهذا المحضر تعطيه بنظرة تأتي لنا بظهر بعد مجد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي جوتاي بو تيد بي ني توك اك يين مي جوتاي بو خامني جوتاي يالا لا تا سوسو تاي سوسنا بو ياغ ني سانت يالا ci xam ni jotaay bi doon tàmbalee bam aksi fii insha allah dafay dox jëm ci kanam. Ñu ngi nuyu jotaay bi yëpp, ñu ngi ndokkeel Cheikh Abdoulaye ci bés màgg bi nga xam ne dama fekk bàyyam fondement ci tabax imaamam mu dox ci tànk yooyu ba aksi ci bés bi. Di kontaan bu baax biñ fekkee ne yoon mi ko bàyyeem rëddal ci yoon wu la jaar, ndax bu ñëwee fekk bi Cheikh Mohamed Mouhamina ni Cheikh Ibrahim rais Ansar Dine mu dir maat Aya Abdoulaye mu jiitu fi def waxtaan mu mel ni ba mu teewee Khalifa Cheikh Mohamed El Mahdi teew na mel na ni mel rek kenn. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sa bàyyi dem di liggéey ba mu demee ñi mel ni tey jii lañ door a commencé liggéey, ndax ba ñuy tàmbali di ñëw kañ ñoo war a ñëw sa bàyyi la woon ñoom lañ daan fekk ñu ànd ak ñoom Seydou Abdoulaye Gueye ñoom Seydou Diem Cissé ak farxanam yu bëri macha allah yi nga xam ne xamoon nañ leen démb ñu jàpp ci liggéey bi àndoo ngir yàlla, ndax lu ñeexal yàlla dafay sax. Ba ñëwee ànd ak yow Medina ndokkeel naa leen, waaye gërëm leen ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci sa wàll, wala ne lépp luñ def ci loolu rek jàpp nañ ne ñun lañ ko defal, jàpp nañ ne Medina lañ ko defal. Ànd bu yàgg la, ndax ca sa maam ñëw na ci bàyyi ci mu jëm ñëw ci Seydi Aliou imaam Hassan kañ moor gi defe naa ne ñaata gàmm lañ fi ñëw mënuñ koo lim. Yoon bi ñu ànd ak imaam ñëw waxtaan ba pare ñu ne dañuy dem, ñu ne ma yow loo dem imaam la ñuy ami mu dem. Loolu nag li muy tekki rek mooy lii Serigne Diem yàlla def ci moom bëggeel ci ñun ci imaam ak ci kër gi yëpp, comme ni ñu ko waxee léegi dee na imaam Hassan, dee na imaam Cheikh Tidiane, dee na ñun ñii doom oote biñ mujj oote te fekk mu ngi fii mooy bi ñuy sos bon Medina Baye ñëw na ba foofu
li nga xamne mom lañ la joon kenn ku nek pour commencer ko mu bok ci wana ne fi la bok ñi ngi lay ndokel ci gis sa jokko ak medina wa ñu may ndokel ci ndax wolé mu xadam yi gis nañu leen fi wala gis ci seeni ndaw lolu moy yaang ci yoon bi yaal na yalla jukk ñu ngi ñu distraction mi nga ñu fi ñew légui nañu préfé légui mu xam koy ñu ñu di jaaré ñu sunu yoon té bu sele mer di ñu mbolé kilifa yi nga xamné ñew nañ ci jotaay bi nga xamné jotaay yeb yunus ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam waye lan ko ci képpaar ak moulana cheikh ibrahim nga xamné sid hal malik don jaan légui doy nañu الإمام على البحر المحيط وتترك سواقية لا تجي ظماء من شكل بعد الأثناء دم لين تيرن تبي صلى الله عليه وسلم ومن أن كل الله ما يكن من الله ما يكو شيء عبي تنا باي قند قند يعنى كم نبنا نال كمار تالي بباي نانا يونان تبي صلى الله عليه وسلم كسل مقوي مقوي ناندل تا جاري تبكتب مولانا شيخ ميوحنة أفاض إلي منه حقا وإنه أفاض لغيري من دون الحباري من من مين لي يونان تبي تبل تبل أي مايام mu joge ci mom ñew ci man direct duñ man ci lima dessal wala mandal buntu bobu nak ko fa yalla taxawal cette bessie bessie sante yalla wal absara aynaka ahla ma'ishatan min al-'abd wa huwa alhamdulillah kullu bay qasida bobu da xamne ngi commencé saqafati ibrahim wal ilm kulluhu madih al imam al hashimi wa qabluhu bobu mu ci febar bu metti bo xamne mu ngi yeeram ku ko wara setsi nim wara yegge febar bu ku tollu ci febar bu nak dem be ci bir mune maangi and ak tere bi yalla bi ma'i zikru mawlana jalil جلاله من الصادق المصدوق أحمد نقله بيومية أتلوه بجهر وخفية دواما ومثل اليوم في ذاك ليله وهل أبصر عيناك أحلامك وفابر فابر ممنون أمنا يعني يرتصح إلى وراء سيرتي إن يالله نمي سيرتي نبولين طيب فابر waye mune mangi ande tere bi yalla bu mag bi muy alquran nga xamne ci ku deggu ki te yalla deggal ko mu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci la joge makoy jang ci suuf diko jang ci kaw diko jang guddi diko jang beccëk ndax daf ko don jang ci beccëk diko tari ci guddi fofa la tek nak ne ndax yow sa ñaari bëtt mas na gis ku dundam nexé ni dundab jamm bi wa hal absarat aynaka ahla ma'ishatan min al-'abd ndax sa ñaari bëtt gis na ku gëna neex dundu jamm bi jamm bi la lolu amna ci lo xamne nego ko mom ñang lañ koy baye waye mu ne jamm bi nga xamne dundam dundu gënu ko neex lutax fa huwa alhamdulillah kulluhu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah wal abdu lillah wal lam kon nak ay talibem neexi dund ci ñoom dul moy adina yi nga xamne daaru man la daara la
وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا مصنع تحقاي جرم يا الله وخمنا دفت جرم يا الله مغيبرم جرم الإسلام ويدينم جرم محمد صلى الله عليه وسلم مي أمين أنتم وهنا ثلاثة من كن فيه وجد حلاوة الإيمان يقتني وقمنا كتنك مصنع تحقاي جرم يا الله أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواه وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار نتني لي فكم مص مصقتش هنعي جميعا يلا كم يرن في الجرل للنوم وإن دبر جنس في بكو كدومين غير الله قمنا نجتاي بي لكو فاس ويبقر تغير الله تبارك وتعالى كم نمل نجتاي بي mandar gay mos tax ngay gëm yalla la ak ci de sibe delu ci kéfer manam nga mujj ci kéfer comme ni nga sibé yalla duggal la ci safar gëm yalla mo lay may bu dëgg aju ci sa kaw nga nang ko dot na ci hadith sahih muslim ne salasatu man jama'ahunna faqad jama'a al-iman ñett ko boole boole nga gëm yalla الإنصاف من نفسك نمو دب دونتك تفور تسكو ضد السلام للعالم شخي جامعك أدنى بيب وخل شخي جامعك سقريبي جامعك سبوكي وهي شخي جامعك أدنى بيب والإنفاق من الإختار قد يجب دونتك يانتي وقتو جفي جفي كم يعلمك من تأمر من بجينتي بجينتي صلى الله عليه وسلم قبل كل شيء دائما أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسي التي بين جنبي كان نشيين بقم موين ماكو قنا المقم أخبنا من جتاي يي لنشي قنا ياكا موين يجوغيريشي ودون لونو بغير ينتبي صلى الله عليه وسلم دون لونو بغير ينتبي موين مدون لونو يسم بغير نمسي بير لا يمنع حدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه لقبنا كون هوي أدنى هوي الله خيريك تقم يا الله لنك تقم يا الله لك moy sulum pour jambi et ba ag ci maratib salihin dem ba ag ci ma'rifatullah tabarak wa taala dem ba ag ci rusuhur ruh wa tamakkunuhu fi hadath mushahadati dem ba nga xamne yangi tewlu yalla tabarak wa taala ci lo gis jox zahir lim mom jox batin lim mom ta xamne dara nek ko luma yalla tabarak wa taala fofu le gor ñi jeme won nit ñi ni sante yalla bu baax di ñaanal yalla cheikh abdullah di ñaanal mbolo mi nga xamne ni nga and ak mom diko jappale ci limay bu tedd ni nga xamne ni mom la koy ay bayam baye ak imam wala dina jabu baadi yaqulu rabbana aghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ni nga xamne ni len jitu won ci gam yalla dañ len di ñaanal yalla bu tudde ansar wala tabu daru iman xamne mu tubuna min haajara ilayhi gannaaw bi la tuddu ni nga xamne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana aghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina aamanu rabbana innaka rahmanur rahim do moy ni lu baax ñep nga xamne wax fu nek ni ngi baye xel ni baax jitu len ci gëm yalla ñu len di ñaanal yalla ñu len ñaanal yalla jéggal di len ñaanal yalla taraxum dudu wuté na li nga xamne tay li def seen diine moy waxtu bu nek rek fas nit ñi baax nga xamne ñoo jité woon té ci seen ñu diiné ñi ñoo jité woon té ci seen ñi mbokk gi ñoo jité woon du jamono xat xat rek am nay bës wala bës yépp bës yalla la waye am nay bës yo xamne ni dañuy manifesté wu o ci ñepp ba nga xamne ku faté woon da nga fatéliku ku xamoon da nga fatéliku ku xamutoon da nga xam ku sagganoon nga deluat ci yalla tabaraka taala turon jamu sa bakkan mi nga deluat jamu sa borom na tay gay wax na ne xam xami mu ngi lacc xam xami ko xamne bopam daf ko doye dafa geureum bakkanam ku geureum sa bakkan mu ne lan moy sa xam xam ku am xam ku xam yalla do geureum bakkan bi li ngay geureum moy li yalla geureum tabaraka taala ndax yalla dafa am lu ko te bakkan bi am lu ko te te lolu yeb sagan mokoy def te bari na ko sagan dafa togu tak ko xamne mu ngi dund yalla tabaraka taala ndax goor ñi dañu wax ne man tahaqqa bi halatin
لم يخلو حاضره منها كل بين حال في الله بغير يو في توغال يو رك دم سي تي لول موتاخ كو نيك وون غا بري خريتي ني يالا لو خامني بولين غيسه فاتلي كو يالا بولين غيسه سن حال روي تي يو غا بغ يالا نانغو جامو يالا نانغو ديف لو با نانغو تيت لو بون نانغو واخ لو با نانغو تيتيم واخ جو بون ني نيان يالا يالا ديفال ني جامو سي ريوم جامو جو خامني نييب xamne jamm la ba mahatta buñ wara jëm rek na fekk ni ñun ak jamm ñoy and ba and ko ndax ci jamm rek lañ mëna amé adina jamm lañ mëna amé développement ci jamm lañ mëna amé lepp lu bëgg kon nak lepp lo xamne ni da fay nexal jammi Sénégal yalla yalla dox digënté Sénégal ak doom yalla yalla dox digënté xol bu nek ak def lu yak jamm yi nga xamné ni mom rek la Sénégal am yalla yalla dimbalé dimbalé bi nga xamné ni mom rek mo am dimbal ndax té dig nañu yalla rek mo am dimbal té dig nañu ñu ñu ko digé ñu ta surullah ay ko ko ñu tebbi daama ko ñeen dimbalé yalla yalla dimbalé le ñu xamné ni yalla lott ci dara dimbalé yalla mo nek ci limu bëgg dimbalé diiné bi dimbalé jamm bi dimbalé deug def lu baax dara lu bon tek jamm yaa ci door ni ngi dimbalé yalla te yalla tur dimbalé dimbalé ko te ku yalla dimbalé ken manu la am wallahu ghalib ala amri yalla yalla dimbalé deug deug yalla yalla defal jamm ci Sénégal yalla yalla def ko ci alam islam ni yalla yalla delo jamm ci Gaza ci mbokki Palestine ni jankwante sono yo xamné ni xel buñ ko xalat wa yalla ni ñi ñaan yalla hidayat habib mustafa sallallahu alaihi wasallam yalla yalla genné leen ci choono bobu yalla yalla dello baytul maqdis ci loxoy julit ñi yalla yalla dimbalé l'islam dimbalé julit ñi fuñu mëna nek yalla yalla dimbalé ñu ñepp ci lu ci lu bëgg ak ci lu gërëm hidayat rasulullah sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تورينا بها الإجابة عين الحين في أنفسنا وفي أهالينا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب وزدنا واعتنا ورفعنا ودافعنا وحفظنا وسجد أمورنا ورحب داننا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك استرنا بسيدك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما قال ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم وشكرا لكم جميعا لا سيكريتي يبايخ الإسكري may kilifa yi ñu genn ñu ngi gëlëm ñëpp ci taxawaay ba Allah.